bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bala ak di leen bala ak ñaan suñu borom bu boo leen jégal di ñaanal Cheikh Mahamadou Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ku julli ci guddi gi mujj ci weeru koor muy guddi fanweereel gi ku ca julli juróom benn raka bu ci ne nga tari ca Fatiha benn yoon qul huwallaahu fukki yoon ak benn guddi fanweereel gi ku ca julli juróom benn raka bu ci ne nga jàng ca Fatiha benn yoon qul huwallaahu fukki yoon ak benn boo ko def yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana nee na ba tey ku ca julli ci guddi fanweereel gi ku ca julli ñeenti raka bu ci ne nga tari ca Fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu lu ci ne ñaar fukki yoon ak juróom maanaam ku ca julli ñeenti raka bu ci ne nga tari ca Fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaar fukki yoon qul huwallaahu ñaar fukki yoon ak juróom qul huwallaahu ñaar fukki yoon ak juróom ku ko def dees na ko musal ci sawara te dees na ko jéggal moo ki jege ñaaleem te buy jéggi siraat nekk mi lax lay gaawe yal nañu yàlla nangul leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf loo amin wa antum bi alfi xayrin